Assalamualaikum sama gars ñoo leen di ziar te dañoo bëgg def benn vidéo rek ci filtre fekkee ne dafa am ku nekk sa wifi di si connecté nga bëgg koo filtrer ndaka ngay def ba filtrer ko soo ko bëggee filtrer ñëw fii ngay ñëw Chrome ngay dugg wala ñu xaaral mu ñëw après nga ñëw fii ci barre de recherche bi fii barre de recherche bi fii nga tapé 192.168.1.1 non dama jëm 192.168.1.1 li ngay tapé seetaan nañu vidéo ba mu jeex naa la woon naka ngay def ba ku la bëgg a connecté sa wifi rek tegu si yoon léegi fii nii dama leen di conseiller bu gars yi ñëwee di installer seen wifi ngeen wax ñu fee ci kaw noonu no utilisateur bi ñu bindal leen fi admin wala boog seen tur rek seen tur ci suuf ñu defal leen fi numéro téléphone bi 33 ba numéro bi jeex léegi soo ko tapé nga dugg ci bi nga def connexion voilà connexion léegi soo duggee ci biir wifi bi rek menu bii la la indil mën nga xëcc téléphone bi def ko zoom pour mu gën a leer si yow après nga ñëw fii ñu bind network fii network nga dugg foofu gis nga fi la lay indil léegi mën nga dugg fii associated Davis mooy Davis des associés quoi fii foofu nga dugg waaw mais balay loolu waaw foofu nan dugg foofu ñu xool léegi soo diggee foofu noonu gis nga xëcc tuuti rek gis nga dalay indil pour l'instant nii numéro adresse mag yi nga xam ni ñooy téléphone ñooy connecté sa wifi ñoo nekk nii ñii ñëpp fi ñu toll nii pour l'instant nii may wax ak yéen ñooy connecté wifi bi léegi su ma ci bëggee dagg kenn damay copier numéro bi damay wut benn feuille rek ak benn bic par exemple kii ci kaw nii kii ne ci kaw nii 27 26 27 78 67 1A ak 8B nga copier ko ci benn feuille léegi nga ñëw fii ñu bind gis nga access control list des contrôle access control list foofu ngay tapé nga xaar gis nga dina la indil lii gis nga léegi kon fii nga soxla yow fii MAC adresse léegi numéro bi la joxoon noonu numéro bi nga copié woon foofu noonu moom ba indi nga def ko fii par exemple 32 numéro bi ma copié woon 32 la 9B 92 D5 76 numéro boo xam ni la gis naa ni mi ngi connecté c'est bokku ci 76 dama juum 76 5 dama juum 5 D5 76 ma def 3B numéro bi ma copié mi ngi nii léegi fii laa ñëw bind naa ko ci kii yu pare léegi fii laay bës add su ma ko bësee foofu rek voilà directement day dugg da ngay gis ni numéro baa ngi nii numéro baa ngi nii léegi numéro bi comme kii naa ko comme filtré naa ko nii kii mënul waxati ba connecté sama wifi te supprimer wu ma ko fii ak dugg ma fii ma supprimer ko mënatul connecté fii ak duggatul fii fii ak ñëwul ma fii ma supprimer ko mënul wax ba connecté même su ma defoon sama mot de passe ma bañ ci def sama wifi moom ma bañ ci def benn mot de passe sax kii moom mënatul connecté sama wifi léegi mu des su fekkee ni da ngeen a bëgg a xam adresse MAC fan la nekk dama leen di conseiller su fekkee ne yow da ngay connecté ay nit képp koo connecté sa wifi rek adresse magam copier ko nga denc ko comme ça soo duggee si wifi bi xool gis benn personne boo xam ne mi ngi connecté loo ko nga mën ko dagg léegi ñëwal wifi ba bu fekkee da nga bëgg a xam adresse MAC fa lay nekk ci téléphone gis nga dugg nañ si wifi bi
man connecté naa ba pare pour nga xam ni adresse MAC bi nag faaw nga connecté ko pare nga ñëw fii fii nga bës nga wàcc ba fii ñu bind paramètre avancé gis nga soo wàccee ci suuf rek gis nga da ngay gis adresse MAC baa ngi nii sama adresse baa ngi nii adresse MAC bi su ma ko copier dem dugal ko foofu kooku mënatul wax ba connecté ci wifi bi. am na téléphone yoo xam ne tamit boo wàccee ci wifi bi nii fii nii da ngay gis fu ñu bind ci suuf nii référence boo fi duggee rek di nga gis mot de passe bi di nga gis adresse MAC bi après nga dem foofu nga copier ko loolu la ñu indiloon tey merci beaucoup jërëjëf.